acca Yankaw numéro 2 ndeysaan mu nekk ci premier combat de la soirée Diourbel production moo fi woote woon le 12 août à l'arène nationale Yankaw numéro 2 ak Thiatou Daouda Fall numéro 2 acca mu ngi noonu Yankaw numéro 2 seen droite Thiat seen gauche Yankaw Thiat Yankaw Thiat Yankaw numéro 2 ak Thiatou Daouda Fall Yankaw ak Thiat Yankaw ak Thiat Yankaw numéro 2 ak Thiatou Daouda Fall ba tey ñoo ngi lewtoo Thiat leen woon ginnaaw ngemboo ngemb lu vert li Yankaw ak Thiat Yankaw numéro 2 ak Thiatou Daouda Fall Yankaw ak Thiat acca arbitre doxaat génnaat na seen diggante Yankaw ak Thiat Thiatou Daouda Fall ak Yankaw Junior Yankaw numéro 2 Thiatou Daouda Fall mu nekk premier combat de la soirée Diourbel production moo fi woote Yankaw Thiat